laaj yi kat defe naa bu ma kilee dana xaw a ma gàttal kon daal ci li nga xam ne moo laal diine ji ci boppam rek nit ki na fexe ba duñu xas diine ji mu nekk na fexe itam ba jàng lu tuut ci ay farataam ndax dana am ay nit ñu dëkk ci réew mi di ay italien bëgg a xam diine l'islam na mu mel ndax dem nañ ba diine ji nekk doyatu leen ndax doyul kenn kuy gëstu doyatul kenn kuy gëstu ñu bëgg a seet nag l'islam bu ñu laajte waaye jullit bu ñu laaj du leen wax dara lu dugg seen bopp dañuy daal defe ne l'islam kon mu ngi mel ne diine yooyu barki démb rek ñaari italien yoo xam ne dañoo ànd ak benn pakistanais ak benn wolof italien yi dañoo tuub xam naa gis nañ ñu leen convaincre ba ñu tuub bi ñu tuubee am na ci kenn koo xam ne kii wahabiyoon yi dañoo yàq bopp bi ba détourné ko bi ñu ñëwee démb waxtaan nañu ba mujj indatul benn argument mu ne dana fi dellu si ndax di laaj ndax danaa fi yàgg toujours muy ñëw ma xam ne li mu wax dugg na boppam léegi nag bu fekkente ne jullit ñi dañoo bëgg a liggéeyal lislaam mën nañu fee am ñennati nit ñoo xam ne ci sellal dañoo xam dara ci njàng wala ñu xam lislaam ñu sàkkal leen place ñuy jàngal seeni doom di jàngal mag ñi sax war nañoo jàng ndax njàng moom du weesu mukk ci kenn minal mahdi ila lahdi la du berceau à la tombe ñuy jàngale mbind yi Sëriñ Tuubaa bind te bind ko lu dul bëgg ñu jàng ko ay jawharu nafis ay saadatu tullaab ay maxaaliqu niiraan ay nahju qadaa'i xaaj ay taqribu laqsa kenn mënu koo lim ba mu koy bind mag mu toll ne Sëriñ Tuubaa ak ni mu ñàkkee jamono lu mu toog di ko bind ay heure ak i bisi bis lu am solo la lu am njëriñ la te dafa ne warlul na murit yi dana leen bindal lépp li ñu war a xam ci seen diine ñu seet ñenn ci nit ñoo xam ne jàng nañu yooyu ñu nekk fi lu bon bon weer wu dee ñu yëkkati am luñ leen jox ñu mën a jàngale sàkk fi daara xamal moodu yi ak ñi nga xam ne benn ñu fi juddoo la wala ñu fi indi te weesoo bu ñu loolu te kenn weesoo bu ko ñu jàngal leen si diine xamal leen lu bari ñuy waxtaan ñoom it bu ñu dajee ci jéem a jub am amaana bu baax ba nga xam ne ñi fi duñu leen yàpp duñu leen indil ay problème ñu bu ko defee loo xam gannaaw ñoom xamaguñu yenn yi ci bari sunu yëkkati gi ñu yëkkati ay xasaayit ak i nodd xamu gannaaw bokkuñ ci diine ji te xamuñu loolu no maslaha kuy yoot du saqat fexe ba mën a ànd ak ñoom fexe ba mën a déggoo ak ñoom wan leen nag rafetaayu suñu diine wan leen rafetaayu yoonu murit ak li muy jëriñ xamal leen ko dana am solo lool ndax fee mu nekk Amérique moom yàlla def na murit yaa nga fay dem am na yeneen ñi jullit itam ñu fay dem ñu mel ne que sëñ Assane Cissé ki ñooñu ñu bare ngay tuub xam ngeen ne Touba ay américains yu bare nga fay ñëw yooyu yëpp nag ba ñoom góorgóorlu nañu ba jënd fa kër goo xam ne dañu ko bëgg a def centre di fa jàngalee xasaay di fa jàngalee diine di fa xamle itam yoonu murit ba nga xam ne américains yi nga xam ne dañuy am curiosité maanaam dañ ko bëgg a xam l'islam na mu mel ak yoonu murit na mu mel buñ fa ñëwee ñu xamal leen ko bu ko defee jaaxle bi ci nit am bu ñëwee ñi wan ko dana xam ne l'islam a gën a mat diine yëpp te dana xam ne yoonu murit itam tariixa yëpp moo leen gën a mat bu ko defee ñu bari daañu ñëw li ñu jafeeloon fii danañ ñu ko yombal daañu mën a may loo xam ne lii seen wuñ yoon ñu may ni ko bu ko defee daanu fi mën a installé bu baax def fi lépp luñ fi bëgg a def te daañu ñu ñeme jaxasoog ñun xam ne seen njëriñ lañu ndax italien yooyu ñëwoon xam nañ léegi rafeti l'islam yoo xam ne ñoom yaakaar naa ne kenn mënatuloon a génne ci diine te it attan nañ cee def lu ñu am kenn ki sax moom Baye Fall la doon naa wax sax nag yow yaa leen indi woon ah Lamp Fall waaw yu mel noonu liggéey la boo xam ne liggéeyal diine ji la liggéeyal sëñ Touba waa Amérique jënd nañu këru sëñ Touba waaye teewul dañ ne nag dañ fay def léegi centre culturel islamique boo xam ne waxuma sax waa réew ma jëlal naa waaye murit seen bopp daf leen di xamal lu bari ci yoon bi xamal leen lu bari ci diine ji te dana am njëriñ lool kon di leen faral di daje di waxtaan di sattante kaddu di seet lu ngeen di lijjanti ndax tubaab yi yore wuñu àdduna lu dul ay réunion maanaam ay daje sottante xel ba gis bu wér ñu tëral ko am kaddu itam rek nekk ca benn da ngeen a fii ngeen ñëw mën ngeen fee jihaar mën ngeen fee liggéey lu bare bari loo xam ne da ngeen di mel ne ñu àndoon ak sëñ Touba di xeex ca ba mu mettee ndax metti ngeen fekk ak jafe-jafe bu ngeen fi tasaaree diine tasaare fi yoonu murit da ngeen am tuyaaba ju toll ne ji ñooñu amoon. waaw am na beneen laaj bi ci war a tegu nu gàttal ko noonu rek ndax jamono ji lee mu jeex.
sëriñ bi dañuy laaj ci xeeti xam-xam yi nga xam ne danañu koy gis ñu di ko bind ci téere yi rawatina ni nga xam ne noonu la sëñ bi waxee ne wa afyadul ulumi lil qulubi ilmul ubudiyati wa rububiyyi may laaj ilmul ubudiyya wa ilmu rububiyya wa ilmu laduniyya wa ilmu diraya ndax dañu nekk ay tabaqaat yoo xam ne da ngay am bii door a am bee ba keroog nga yegg ci bu mujj bi ak murid bi nga xam ne bii dafa jóg di wut a xam lan gan sell ak fan lay jaar ba mën a tuufu ci xam-xam yooyu. waaw bismillah dafay laaj ilmul ubudiyya ilmu rububiyya ak murid bi nga xam ne xam ngeen ne murid moom bu ñu ko waxee mooy ki jëm ci yàlla rek ki wàcc yëpp ne ci yàlla laa jëm moom la murid mooy ki nam maanaam muridullahi ki nam suñu borom yoonu sëñ Tuubaa yi ñëpp dañu bëgg a dem ci yàlla tam tudde ko yoonu murid li nga xam ne moom ci boppam murid la woon bi mu àggagul ci àgguwaay ba mu àggee fa mu àgg nag dootu murid kenn dootu ko wax murid waasil lañ koy wax mooy ki àgg ci boromam sirk ilmul ubudiyya al ubudiyya dafa am al ubudiyya dafa am al ibadatu ak ubudiyatu ak ubudatu ñett lañu yoo xam ne yu dend lañu te di ay darajaat yu sutante al ibadatu martaba ki nga xam ne ragal na boroomam dëgg dëgg ragal xam na muy jaamoo suñu boroom ci sellal xam ne xolam bii génn na ci lépp lu dul yàlla buy jaamu yàlla dana teewlu koo xam ne day mel ne mi ngi jàkkaarloo ko suñu borom tabaraka wa taala bu taxawee du julli bu kàbbaree ni ko suñu borom tiimee janloog léppam daf koy yëg goo xam ne dana jóge ca julli ga di yëg suñu borom yëg goo xam ne day mel ne day janloog moom lépp loo xam ne jëm na ca loola day mel ne suñu borom ngi dox ci digganteem ak loolu ba bu dee lu jub du ca ñemee àgg bu dee lu muy defee dana ko sellal ndax seede gi muy seede ni suñu borom teewee ci xolam ba mel ne dafa teew dugg ci cëram yépp mooy al ibadatu al ubudiyatu moo ci tegu waxtu woo xamee ne jëmm ji weesu na foofu ba àgg léegi ci al ubudiyatu jëmm ji dafa jox léppam boromam ba nga xam ne lu mu xool boromam la cay gis ndax yàgg def tafakkur ak tazakkur yàgg xalaat suñu borom ak yàgg tudd turi suñu borom yi di wéet di sikkar ba sikkar si muy sikkar tur yàlla wi jaxasoog yàppam ak deratam ak ay yaxam ni ko sëñ Tuubaa waxee nga xam ne boo ko defee da nga gis ay kéemaan yoo xam ne ay kawtee fi yàlla lay doon yoo xam ne léegi sa ruu mu ngi bëgg a not maanaam sa ruuxaaniya mu ngi bëgg a not sa jusmaaniya maanaam sa jëmmi yaram sa rawxaaniya ëpp na ko doole ba nga xam ne daanaka Cheikh Abdul Wahab Sha'rani yu mu ngi nettali waxtu ba nga xam ne daf daan yéeg ci terrasse jàkka ji guddeeg bëccëg di sikkar di julli di jaamu yàlla ba nga xam ne buy dox day yëg woyofaay gi mu woyof ba nga xam ne daanaka bu jéggiwul tànkam it tànkam day jéggi nga xam ne booba xam na ne yëg na ne ruu gi ëpp na doole léegi yaram bi maanaam jusmaaniya bi léegi rawxaaniya bi ëpp na ko doole ba nga xam ne léeg-léeg day yëkkati ko dégg ngeen wala gis ngeen ñu ne Cheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu taala anhum ajmaina bu masaan jàpp ba jëm ca jàkka ja day dox ci jaww ji loolu rawxaaniya bu ëpp doole jismaaniya lay doon ba nga xam ne nit ki mën na bëtt miir bi te du ko yëg buy xool dana gis la ca gannaaw miir bi te ab gisam daf koy jàll ndax ruu dafa ëpp doole jëmm te ruu dara mënu koo fekk dara mënu koo téye dara mënu koo limité yemul fenn boo demee nag ba nga xam ne ruu gi ëpp na doole jëmm ji jismaaniya bi diggante boobu da nga mën a toog lu yàgg doo lekk mën a toog lu yàgg doo naan gaa ñi am na si ñoo xam ne àgg nañ ci weer wu nekk benn doomu ñebbe la ñuy lekk weer wu nekk ndax ruu gi dafa dund goo xam ne dundal na yaram bi li yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne di leen lekk tey nelaw ndax melu leen ne man bu ngeen wooree bu ngoon jotee